مدادي وأقلامي لمن ساسى اليما كما ساسى سيتا نوى الجال والقما مدادي وأقلامي لمن ساسى اليما كما ساسى سيتا نوى الجال والخمام ما لا ولا لقى أسى الخلق وعما ما سي بالباخي لشي خدمتي رما من النار والسيطان نخذ الزمن دما بربي إلى خدا ممن هندو الأسماء jërëjëf sëñ Modou Mamoune njàng mi am na solo lool te ànd ak Pastef mbooloo mbokk yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér lool barakat Cheikhuna Ahmadou Khadim ndaka noonu ñi ngi koy ñaanal Serigne Abo Baraka mbokk yi nag buñ gisee mbooloo mi mooy fédération soppe Serigne Fallou mbooloo mi ñooy waaj jëm ci bis ba nga xam ne mooy bisub Cheikh Mouhamadou Fall ba kon nu fas yéenee tàmbali liggéey bi rek jox ñi nga xam ni ñoom ñoo jëriñ yi te ñoo ŋànk liggéey bi war a ànd ca liggéey bi Serigne Fallou boobu ci njiit li dana jox Serigne Abdou Lahad Mbaye ki ci topp Serigne Mout Diop la maire mooy organisation Serigne Modou Mamoune Mbaye dana fi jël kaddu soxna Ndeye Wali Mbaye dana fi jël kaddu ak Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy jëriñ fédération soppe Serigne Fallou bi kon ñu jox kaddu gi Serigne Abdou Lahad Mbaye mi nga xam ne moom mooy coordinateur fédération soppe Serigne Fallou. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ginnaaw bi leen nuyoo kenn ku ne turam ak santam foo waay maa nekk yéen daayiratu fédération soppe Serigne Mouhamadou Fadilou Mbacké siège bu mag bi di kër Serigne Modou Moustapha di foncé ñoo ngi leen di nuyu ci di leen woo ci wàccaayu màggal gi di woo mboolem fu ab daayira nekk ci Sénégal ak bitim réew ñoo ngi jiital ci woote bi kër Serigne Modou Moustapha ci siège bu mag bi njiili di Serigne Moustapha Xuma ak ñi ma ko àndal di woo waa Sandaga Serigne Bassirou Cissé ak ñi ma ko àndal di woo waa Lat Dior Serigne Adi Niass ak ñi ma ko àndal di woo waa Medina Soxna Ndeye Wali ak ñi ma ko àndal di woo waa Gueule Tapée Serigne Abibou Gaye ak ñi ma ko àndal di woo waa Asalem Serigne Mamadou Xuma ak ñi ma ko àndal di woo waa Cité Bissab Serigne Cheikh Kéré ak ñi ma ko àndal waaye di woo waa Buntu Pikine Soxna Mbayang Dieng ak ñi ma ko àndal di woo waa Kër Massar Soxna Mbathio Ba ak ñi ma ko àndal di woo waa Kër Mbaye Fall 1 Soxna Ndeye Kéré ak ñi ma ko àndal di woo waa Kër Mbaye Fall 2 Soxna Coro Dieye ak ñi ma ko àndal di woo waa Mbar Serigne Cheikhouna Boussa ak ñi ma ko àndal di woo waa Casamance Serigne Saliou Thiam ak ñi ma ko àndal di woo waa Cepo Soxna Fatou Sambou ak ñi ma ko àndal di woo waa Kouré Ndiawar Soxna Absa Seck ak ñi ma ko àndal di woo waa Kayre Soxna Maguette Lay ak ñi ma ko àndal di woo waa Italie Serigne Darou Lay ak ñi ma ko àndal di woo waa Touba Ngelamu Serigne Cheikhouna Xuma ak ñi ma ko àndal di woo waa Kër Baye Lahat Soxna Mam Bousse Bey ak ñi ma ko àndal di woo waa Bagdad Serigne Omar Ndiaye ak ñi ma ko àndal di woo waa Ngiraneen Soxna Ndey Boussa ak ñi ma ko àndal di woo waa Jannatu Soxna Ngom Seck ak ñi ma ko àndal di woo waa Gédé 1 Soxna Khady Dieng ak ñi ma ko àndal di woo waa Gédé 2 Soxna Ndioba Silla ak ñi ma ko àndal waaye di woo waa Masalikul Jinaan Serigne Moudou Sarr ak ñi ma ko àndal ñëpp ginnaaw loolu tamit ñoo ngi leen di fàttali ne di soññu ñëpp fépp fu membre nekk wala ngay sopp Cheikh Mamadou Fadal ñoo ngi lay woo dimanche assemblée générale bi ñu amal kër Serigne Modou Moustapha défoncé de tombeek la 12 ci weeru tubaab ñoo ngi soñ ñëpp suñu xëyee suba képp ku di membre wala ngay njiitu daayira soxla na la fa 9 heures na la fa fekk képp koo xam ne am membre nga loo néew 3 heures na la fa fekk kon ñoo ngi woo ñëpp di woo mbokk taalibe yëpp te ñaan yàlla ñaagi ci màggal gi ak jàmm barki Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf. billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen bokki taalibe yi bokki jullit yi ñu ngi leen di jaar yéen ñëpp di leen jéggal di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal mu mel ne
bu nu gisee lii tey mel na ne am na xew-xew bu bëgg xew ñu koy waajal muy màggalu Kazu Rajab ñu koy def le 17 février ca Touba kër Cheikh Mouhamadou Fadel ñun ñi nga xam ne si ne nag daayira soppe Cheikh Mouhamadou Fadel ci kër sëñ Modou Moustapha défoncé foofu la organisation bi ak daayira bi yëpp ak membre yëpp fas yéene waaje ngir jëm Touba ca màggalu Kazu Rajab kañ la màggal gi le 17 la di ajuma waaye ñun ñu ngi fiy jógee le 16 di alximis moom lañ ci fas yéene déparé 6 heures du matin ànd ak membre yi ak waa daayira bi yëpp ak fédération bi yëpp fas yéene dem Touba ca màggalu Kazu Rajab ga organisation bi nag ñun ko dénk ñu fas yéene koo waajal fas yéene koo taxaw ba mu mucc ayub ñi ngi woo mbokk taalib bi yëpp képp koo xam ne si ne mën nga cee jàpp ñu ngi lay woo muy góor jigéen mag ndaw kañ la ñuy départ ñu ngi départ alximis ci buntu kër Cheikh Mourou Moustapha Al Karim buñ jullee fajar ba noppi la ñuy départ buñ déparé fan la ñuy wàcc ñu ngay wàcc kër Serigne Cheikh Mbacké Madina ca 30 ba buñ demee jébbal ko suñu ziar àndandoo ak membre yi buñ fa jógee fan lañ jëm ña nga jëm kër Serigne Moustapha Xumma ca Ndaamaatu buñ fa jógee buñ añee ba noppi ba 4 heures jot lan fa war a déparé waat àndandoo ak mbooloo mépp di wax jërëjëf Serigne Touba mooy sant googu ñuy sant wuti fan kër Cheikh Mouhamadou Fadel ci Serigne Abo parce que yéene koo jébbale ji daayira ba kon loolu ñu ngi ciy soññi mbooloo mépp di ñaan ñëpp suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam lépp luñ fa ñaan suñu borom nangul ñu ko. ni déparé oto yi ñu ngi ko bind ci juróom-benn téeméer ale dong nag lay doon juróom-benn téeméer nit ku ne moom lan lay laaj ngir fas yéene yombal dem bi ndax mbooloo mépp war a àndandoo ñu dem kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadel képp ku dégg suñu kàddu na nga ñëw àndandoo ak ñun ñu fas yéene ànd siyaare ji Serigne Abo di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Cheikh Modou Lamine jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalib yi ñoo ngi leen nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan foo mën a nekk waaye di tàmbalee nuyoo bi ak cant gi ak ñaan gi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Cheikh Abo Albaraka mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal moom itam suñu borom may ko ak wér ba liggéey bi nga xam ne moom la bëggee liggéey sëriñ bi mu defee ko ni mu ko bëggee. nun nag ñuy comme ni ko jëwriñ yi waxee rek waajtaay wi ku ne xam ne ko muy màggalu Kazu Rajab suñu borom def ñu am ci xaas yu rëy ci daayira bi sëriñ bi jox ñu li jëm ci wàllu maanaam alxuraan ji ak xasida ci kër sëriñ Fallu ga ci mbaar mi nga xam ne moo nekk ci biti muy mbaar bu mag mi muy baas bu mag bi nga xamante ni foofii la ñuy jànge alxuraan ji ak xasida yi ñu ciy woon nag ñëpp nag di wax ne maanaam njàngum alxuraan mi ak xasida yi ci wàllu durus ñu ngi ko fas yéene tàmbali maanaam 9 heures juróom-ñeenti waxtu ba 5 heures di 17 heures ci ngoon muy wàllum durus li jëm ci wàllu durus bi bu ko defee xasida yi yëkkati bi tàmbali 17 heures moom jëm fajar ba 6 heures ñu ciy woon ak mboolem kuréel yi mu mel ne am na kuréel yoo xam ne daanañ fa yëngu muy kuréel tout tànk yi nga xam ne ñooy waa ci la seenu kuréel bi nga xamante ni mooy kuréelu daayira bi di waa daayira soppe Sëñ Fallu mooy kuréelu fédération bi muy ñetti kuréel yi ñu am waa asalem waa kër Sëñ Mourou Moussa gi woo nañ fa it waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ak Hizbut Tarqiyyah ñi nga xam ne mooy waa asalem kuréelu Jaalibatul Maraaxib bi woo nañ leen fa kuréelu kër Sëriñ Mbàkke Madina ñoom itam woo nañ leen ci kuréelu Daaru Tansil ñoom itam woo nañ leen fi waaye mooy kuréel Sëñ Muntaxaa bi kuréel bi nga xam ne kii rajaskat bi nga xam ne it moom waa daayira bi ñoom xam nañ ko yàgg nañoo ànd ak moom muy Serigne Cheikh Cissé moom itam ñu ngi koy woo foofa ñoom ñëpp fas nañ fi daje mu mel ne nag bis bi loolu rek mooy li ci gënal sëriñ bi muy jàngam alxuraan bi ak xasida yi ñu ci soññ képp koo xamante ni dangaa yor daara di jàngale alxuraan maam ña ngi lay woo ci bis ba kuréel yi nga xam ne waa durus la nga xam ne dañuy durus ci xasida yi ñoom itam ñu ngi leen fay woo di woo mboolem koo xamante ni ab jànkal la mu mel ne barab boobu it daa doon barab boo xam ne maanaam ñëpp dañ koo bokk muy barab boo xam ne nii bisu màggal Sëñ Fallu moom ñëpp ci bokk wàccuwaay kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp
di ci woo fu waaye mën a nekk rek ña ngi la fay woo bu 8h lay liggéey bi tàmbali kon ñi nga xam ne ñooy membre yi nga xam ne ñoo fa war a teew féete ci wàllu culture bi ñu ngi leen di woo nee nañ 7h30 na leen fa fekk ñoom ndax ñoom nit ñi war nañ leen faa fekk ñu régler mbooleem loo xamante ni programme bu ñu war a dox la kenn ku ci ne lañ la dénk nga doxal ko lañ la war noonu nii la ko jëriñ waxee kon ñu ngi soñ ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal nu tawfeex ak taysiir ban man ko liggéey ni ko sëriñ bi bëggee te daje ci ngërëmul sëriñ Touba daje ci ngërëmul Cheikh Mouhamadul Fadal alhamdulilahi rabbil alamin yàlla ko yàlla nangu ci dara yi sëriñ Touba jërë ngeen jëf. bisimilah rahmaani rahiim maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan jàmm di ñaanal ñëpp jàmm ñuy waajal màggalu sëriñ Fallou gi rek kon nag ginnaaw màggal gi moom suñu borom yàlla boo ñu ko jagleel barke sëñ Fallou ñu ciy woo góor ak jigéen ak ndaw bàyyiwuñu kenn ma commencé ko kër sëñ Modou Moustapha ñu waajal màggal gi xam ne liggéey bi moom sunu liggéey la ndax boo xasee ne waaw dugg ci daayira sëñ Fallou bi moomatoo sa bopp ñoo ngi woo mag ak jigéen ak ndaw képp ku ne kër sëñ ba commencé ko ci soxna Njóoba Mbuub mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ñoo ngi koy woo mu soññu xale yi soxna Maaco Ba Kër Masaar soññu xale yi soxna Ndey Kare bàyyiwuma kenn kon nag ñun ginnaaw liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ñu war dañ takkaay bu baax a baax topp suñu jëwriñ yu góor yi jóoble maire nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñu topp ci ginnaawam fas yéene liggéey Sëriñ Fallou nga xam ne liggéey Sëriñ Fallou doo nga fi nekk waaw maa ngi woo ñëpp nag sama mbokki soxna yi commencé ko ci kër sëñ ba bari neuf soxna Fanta Sall ñoom bàyyiwuma kenn soxna Kiné Thiam bàyyiwuma kenn kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax waaw bay suñu waar di ñaan jàmm nag di ñaanal ñëpp jàmm suñu borom yàlla ñu ko yeggalee ci jàmm ci barke Sëriñ Fallou képp kuy ñëw nag boo ñëwee kër Sëriñ Fallou ci buntu kër bi boo fa ñëwee guddi dañu fa fekk boo fa ñëwee bëccëg da nga fa fekk gaa yi kon nag préparé leen ngeen ñëpp bu baax te sas yi mat ci doole Serigne Touba ñu jaayante ngir yàlla ak yonent bi Serigne Touba te xam ne loolu rek a fi nekk leneen nekku fi may woo sama mbokk Réfane yëpp nag bàyyiwuma kenn. aouzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina shaytaani rajim rabbi aouzu bika min hamazaati sayaatiin wa aouzu bika rabbi an yahdurun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ñu ngi leen di nuyu di leen di siyaare bu baax ci barab bu tedd bii di Masaalikul Jinaan ñu ànd ko mbooloo mi nga xam ne mooy fédération soppe Cheikh Amadou Fadal Mbacké ñu am bis bu màgg nag bu ñuy waajal bisub Cheikh Amadou Fadal di Kazu Rajab ñu ànd ko mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru ak ñu nekk Touba ak Ziguinchor ak bitim réew ak Kajoor ak Bawal ak Saloum ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom liggéey te fenn fa ci ne mbooloo mi ne fa tey jii nag ñu def jataay bii ngir muy jataay yu ubbi ko ak woote ngir xam ne ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi te fa waaye mën a nekk ci àddina war naa xam tolluwaayu liggéey bi moo tax tey jii nag ñu gën a yaatal woote bi nag ñëw fii ci télévision bi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri te buñ ne Bichri xel yëpp dem ci Sëriñ Fallu ndax Mafatihul Bichri xasida googu ak Cheikh Amadou Fadal ñoo bokk benn bis kon nag loolu moo waral woote bi ñu njëkkee ko ci télévision bi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri kon nag bu ko defee mbokk télé bi mbokk jullit yi yéen soppe Cheikh Amadou Fadal yi bisa ngoog bu mag boo xam ne ñun am nañ ci tawfeex ju kawe tawfeex ji nag mooy dañoo am ndigal ci màggal bis bi ndigal loolu nag ñu ngi ko jëloon ci Cheikh Amadou Amin moom Cheikh Amadou Fadal Cheikh Abou Baraka bi mu ak seyit yeesalaan ndigal li gën koo ànd ak ñun waaye yeesulu ko yem ko waaye da koo yokk da koo dolliwaat ndax màggal gi ñoo ngi ko naan amale ci kër Baay Souleymane Xuma waaye nag ndigal li si Aboo jox da caa dolli ne taxawaay bi nga xam ne mooy kër Cheikh Amadou Fadal muy alxuraan ja xasida yi teg na ko ci loxol mbooloo mi ngir ñu wuutu ko ca ngir defal ko ca la nga xam ne moom la ci borom bëgg liggéey boobu nag kon ñu ngi ci soññ mboolem sopp yi yëpp ak fu sopp mën a nekk assemblée générale bi nga xam ne nag ci lañuy dajale mboolem addiya yi daayira yëpp war cee daje lañ cee war a def ca bis ba yëpp nga xam ne ci lañ koy waxtaan ba tënk ko it mooy dimanche la 12 boobu it ñu ngi koy soññ mboolem mbokk taalibe bi yëpp waaye la 11 ba ko jiitu di samedi xam ngeen ne daayira bi nekk asalem ci la ñuy amal cant gi ñu def Sëriñ Fallu moom it ñu ngi koy yëglaale mboolem soppe yi bu ko defee kon mbokk yi ñoo xam ne kon liggéey bi moom Pastef rek la laaj ak yitte yu kawe awata bu ñu àggee ba ca bis ba alxames ji mooy bisub siyaar bi waaye ajjuma nag mooy bisub màggal gi bisub màggal googu nag bëccëg gi ak guddi gi amul noppul amul toog ndax liggéey bi bëccëg la ak guddi
alxuraan ji noonu ko Mouhamadou Mamoun Bay waxee rek waxtu looy tàmbali ba jàgg ba ca waxtu gën a takkusaan ñu danañ xatmu waaye teewul léeg-léeg si guddi gi it day àndaat ak xaside yi ak ñuy kuréel ak ñuy durus bañ salaatu kon nag loolu sëriñ bi daa wax ne ba keroog en première bañ noppee rek si Amadou Bari yu daje nañ moo xamal ñu ne sëriñ bi wax na ne di ko gën a yittal ci bis bi te gën ko cee ñor mooy alxuraan ji ak xaside yi nañ ko daan taxawoo nu ne nañ fexe ba yokk ko mu taxawaay ba gën a kawe gën a baax gën a rafet kon nag loolu nag mooy ndigal li ñun foofu la ñu sëñ bi féetalee ñooñee nag nga xam ne ñooy ñooñ alxuraan ak ñooñu xasida te ñu war leen a taxaw ci bis ba am na lu yell ci ñoom ci berndel leen waaye ci taxawu leen waaye buñ noppee am na lu ci war loolu lépp nag soppe yi ngeen xam ne seen addi yi ngeen di joxe loolee ci la ñuy defal bëggu sëriñ bi kon nag addi yi nañ ko fonk te gën ci jaayantewaat ak sëriñ bi te xam ne lu ci waay def Sëriñ Fallu ko defal fay gi Sëriñ Fallu rek moo lay fay kon ñu ngi sant mboolem jëwriñ yi yëpp nag ndax gis nañ taxawaay ak yitte yi waaye xam nañ ki ñu koy defal moom ku amuk fayal tamat tayit ku ko liggéey dina la fay kon ñu ngi ñaan ci barkeem ak darajam bii ñu dëgmal ñu am ci tawfeex yoo xam ne dana kawe mboolem bis yi ko jàll yëpp lépp ñu dee ci ak ngërëmal borom waaye ñu am tawfeex defal ko borom na ko bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi lii leen fas yéene dund bis bi di ko waaj jëm ci bis ba baraka Cheikhuna Ahmadou Khadim barke borom Touba jërë ngeen jëf